sëñ bi na nga def. noo ngi sant bu baax. tur bi naka la. Ahmadou Diaw. Ahmadou Diaw fan nga jógee ñëw ci dëkk bu sell bi. suñ dëkk nag mooy Thiès waaye ci dëkk bi lañ féete waaw ci dëkk bi lañ féete. tey di màggalu Kazu Rajab édition 2022 ñu bëggoon a xam lan mooy solo bis bi ba tax na nit ñëpp ñëw tey di ziare ci dëkk bu sell bi. waaw xanaa sëñ Fallu mi nga xam ne moo xew rek ndax sëñ Fallu moom lim ni woon maay Sénégal loolu daa feeñ ci lépp mu doon koo xam ni waykat ba dañu ko du xotti saatir du tas yaakaar du daw ku ko laaj yooyu mel noonu nag ku ko dajale ko ne boo wootee bis bi nii rek la mën a mel waaw kay. mu mel ni yaa ngi yëngu ci wàllum xasida ñu bëggoon tamit nga daal di ci barkeelu rek. waaw kay bismillah. in fasli wajhikal karimi kulla man hafizatil abyati fi kulli zaman in fasli wajhikal karimi kulla man hafizatil abyati fi kulli zaman بفضل وجهك الكريم كل من حفظت الأبيات في كل زمن ليستجب ربي ووجه في العلن وسر إبليس لخير بولن لك فؤادي يا إلهي من وكل من خسد خيرك فان انفذ إلهي ساهري وما بطن من المفاسد وسافل العتن أبلي دخولا في إما كساء من في الآل والمال مالك السمن فاخ جميع الأنبياء والرسل سيدنا أحمد بالمرسل خدم أحمد على الكرام مسلمين للكل بترام درجة العبد الرسول أحمد سيارة الأخيار في رنومدا جاد النبي يوم ألاست بجواب للخر فالكل أجاب بالثواب أجس كل والد ووالدا أجس كل والد ووالدا خيرا كثيرا من قوى خوامدا بارك لي العلم في آياتي وجل فؤادي وتنى الآيات أجس كل والد ووالدا أمادنا الذي أولاه خالدا آيات مدى أوات من مدى ومن ياتي وفاخس السمن كتابه كتب روس المنزل هوى وجاء بالخير والنسل محمد عليه أفضل السلام مقدم بخير فعل وكلام بداية الماء نهاية الخيار فدل على الورى ذو الاتيار سيد كل سيد يختار بأن مدعو المختار ينخاد للمختار ما سواه فرل فضلا وخات أواه رسولنا فاخ جميع الرسل والأنبياء وهو أبيب المرسل أدي سيرين توبا نغي زيارة باخ باخ di leen ñaanal sig bi sa borom yokk bu baax a baax barki borom Touba sunu borom li ngeen ci yéene moo xam ngeen ko yàlla na suñu borom defal barki xasida yi jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. waaw ba tey ñi ngi ànd ak yéen ci dëkk bi nga xamante ni si moom moo di